Assalamualaikum warahmatullahi YouTube. Ñu ngi leen di ziyara bu baaxa baaxa baax ma sha Allah rabbi di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mbolem ñu jaamu yalla nañ ko yalla nangul bi jaay sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam seen mbokk talib borom kurus mo ñew tek yeen ci alquranul karim bi nga xamni moy lepp lo xamni lu way bëgg fajj mën nga ko ci fajj tay rek dañ leen indi doon tay video bu ama am solo ma sha Allah rabbi ñena len legi ñu ci alquran gi ba ci kanam ñu ñewat ak yeen ci sungu fi a lele ñu ñew ak yeen ci khatimi waye alquran day mbeur mo xamni lu mu song rek mo neex na ko daan wa mo tax bari na kuy liggé alquran lele nga ñaan ci yalla ta nangu wut ñaar mo meuna am ben dafa selul mom ki ci liggé wala suwat dafa yaqamti adunam waye alquran mom du ci way def borom subhanahu wa ta'ala nangul lako non la yalla dogal ñi ngi jéggul bu baaxa baax nak ma sha Allah rabbi 77 653 88 21 78 208 58 87 tay ñi ngi ñew ak yeen tay ci sar bo xamni moy suratul quraishi suratul quraishi mu ngi wacc ci gannaaw sar biñ nan suratul tini muy watini mu doon sar bu ama am solo tay nak dañ leen ko indil tay ngir jëm ji nga xamni dafa febar mo xam lu ko meuna dal nak bu mu teud febar rek suratul quraishi bi meñes nako fajj waaw meñes nako fajj da ngay wax bismillahir rahmanir rahim li ila fi quraish ila fihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadhal bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf ki lay bind 8 fois mo suratul quraish bu ko bindé 8 fois mom suratul quraish su ko défé ki nga xamni mom mo koy sango da koy ki nga xamni mom mo fewar mo koy sango bok bu ko sango wé insha Allah rabbi ba paré mën nako sango ñett fan mën nako sango ben fan waye bu fewar bi doone fewar bu taratar manam fewar bu metté ba jaaxal ñep dang ci bind 70 moy limu kun wa 70 fois la fi bind moy limu kun bu ko défé nak bu ko defé mu daat koy sango lu tolok ay ñett fan ay juroom ñaari fan waaw waye bu sangat bi jexé mom mi fébar na génné lu tolok limbi mu sango nako génné ci ay foy tabax moy foy balance yi nga xamni marabu yi mom lañuy bindé waaw bu ko defé ci foy yoy lay génné bu sango ñett fan na génné ñett foy bu sango 8 jours na génné 8 foy waaw bu sango juroom ñaari fan na génné juroom ñaari foy aw me muy sar bu am solo mom suratul quraish boko binde dal yow mi nga xam ya tiddi febar 8 fois sangoko insha Allah rabbi di nga jog bu fekke nak febar bi dafa tar lol dang koy bind 70 fois ñu ngi jéggelu baaxa baax di ñaanal ñepp jamm ñaan yalla doli jamm ci kër gi assalamu alaykum wa rahmatullah ngeen abonné nak ta partager insha Allah mbokk yi nga xam ni ñom ñoo nekk ci kër gi mën ci jëriñu ak ñeneen ñu dul yeen insha Allah la ci jëriñu assalamu alaykum.